bismil ilaahi noo ngi ñaan yàlla buur bi jara ñaan Seex Muntaxa Mbàkke lanu ñaan mu yàgg fii ci xarnu bi bismillaahi noo ngi ñaan yàlla buur bi lañu ñaan Seex Muntaxa Mbàkke lanu ñaan mu yàgg fii ci xarnu bi bismillaahi noo ngi ñaan ki yàlla buur bi jara ñaan Seex Muntaxa Mbàkke lañu ñaan mu yàgg fii ci xarnu bi Seex Muntaxa Mbàkke dangay ab sag bu rëy ci yoon wi tey te nun murid yi bég nanu tey saw doxiin ci xarnu bi Seex Muntaxa Mbàkke dangay ab sag bu rëy ci yoon wi tey te nun murid yi bég nanu tey saw doxiin ci xarnu bi sëtub Seex Bamba bile danga doon mbootam mile moo tax mu teg la ci jël bile nga doon mbégum waa xarnu bi sëtub Seex Bamba bile danga doon mbootam mile moo tax mu teg la ci jël bile nga doon mbégum waa xarnu bi sa kilifa ya jiitu woon sa kilifa ya jiitu woon sa kilifa ya jiitu woon ku nekk jël galam yoroon xam-xam ya ak baatin ya woon jëfal nga Mbàkke xarnu bi Seex Muntaxa mu Seexil Basiir Mbàkke sa kilifa ya jiitu woon ku nekk jël nga la mu yoroon xam-xam ya ak baatin ya woon jëfal nga Mbàkke xarnu bi tariqatul muridiya tariqatu tijaaniya fajal nga leen
awaaija ñépp la yem ci xarnu bi tariqatul muridiya tariqatu tijaaniya fajal galeen awaaija ñépp la yem ci xarnu bi tariqatul muridiya tariqatu tijaaniya fajal nga leen nawaaija ñépp la yem ci xarnu bi islaam ji kat teral nga ko diine jiit jagal nga ko te alquraan taaral nga ko bam si gitay ci xarnu bi islaam ji ka teral nga ko diine jiit jagal nga ko te alquraan taaral nga ko bam si gitay ci xarnu bi sibtul xadim ibnil basiir sa yitte moo di laaye biir gindi nga baa doola ki buur jegal nga mbooleem xarnu bi sibtul xadim ibnil basiir sa yitte moo di laaye biir gindi nga baa doola ki buur jegal nga mboolem xarnu bi yal na sa fan wi gudd lool sa naali yal na sotti teel ci barke Xaadimu Rasuul mi yàlla jox sunu xarnu bi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa Cheikh Muntaqa Mbakke yal na sa fan wi gudd lool sa naali yal na sotti teel ci barke Xaadimu Rasuul mi yàlla jox sun xarnu bi Sëriñ Seexuna Jóob nee na Seex Muntaqa Mbakke yal na sa fan wi gudd lool sa naali yal na sotti teel ci barke Xaadimu Rasuul mi yàlla jox sunu xarnu bi yal na sa fan wi gudd lool sa naali yal na sotti teel ci barke Xaadimu Rasuul mi yàlla jox sunu xarnu bi yal na buur bi nangu ñaan ci barke sibtil xadnaan bi jaahi Bamba mbër ma daan kàngam yoon ci xarnu bi yal na buur bi nangu ñaan ci barke sibtil adnaan bi jaayi Bamba mbar ma daan kàngam yowoon ci xarnu bi na xam nu kon saa way wile di ñaan yàlla sun borom bile Cheikh Muntaxa Mbakke mile mu àggale nooli xarnu bi
naxat mu kon saa way wile di ñaan yàlla sun borom bile Cheikh Mountakha Mbacké mile mu àggale na li xarnu bi naxat mu kon saa way wile di ñaan yàlla sun borom bile Cheikh Mountakha Mbacké mile mu àggale na li xarnu bi naxat mu kon saa way wile di ñaan yàlla sun borom bile Cheikh Mountakha Mbacké mile mu àggale na li xarnu bi may ma fathu ak i ngërëm wér a gudd fan nan ko am balu ma wax mu am xorom te am njariñ xarnu bi te def ma may sa were kaan bu di la tagg ak ñaan nga dëkke duy samay bagaan ci may yu yem waa xarnu bi te def ma may sa were kaan mu di la tagg ak ñaan nga dëkke duy samay bagaan ci mayu yem waa xarnu bi Cheikh Mountakha ibnu Cheikhul Bachir xalifa général te def ma may sa were kaan bu di la tagg ak a ñaan nga dëkke duy samay bagaan ci may yu yem waa xarnu bi te def ma may sa were kaan bu di la tagg ak a ñaan nga dëkke duy samay bagaan ci may yu yem waa xarnu bi di jullit ci Mustafa mi nekk marwataak safa maal xadimil Mustafa amin war na xarnu bi di jullit ci Mustafa mi nekk marwataak safa maal xadimil Mustafa amiin war na xarnu bi Cheikh Mountakha Mbacké ni nga def xasiida yi ni nga def ñooñ xasiida yal na sa fan wi gudd lool sa naal yal na sotti teel ci barke Xaadimul Rasuul mi yàlla jox sunu xarnu bi di jullit ci Mustafa mi nekk marwataak safa maal xadimil Mustafa amina war na xarnu bi addi Cheikh Mountakha Mbacké yar na fi yàgg lool te wér li mu yéene liggéey Serigne Touba mu defe ko ni mu ko soobee ñoo ngi sargal ci way wile Serigne Cheikhouna Diop muallimu madarisu Cheikhul Khadim bu mag bile di université Cheikhul Khadim nekk fa wayu tedd yi Cheikh Mountakha jox na ko ne nañ ko yëkkati bégale ko mboolem taalibe yi noo ngi ko ciy sargal di ñaan mu nekk mbégum Cheikh Mamadou Mountakha ba mu àgg ci Cheikhul Khadim yàlla fay ko te fay nu ko fay nu ñun ñii ko yëkkati ñu ciy bégal mboolem ku sopp Cheikh Mamadou Mountakha ak foo mën a nekk ci yoon wi rek di dégg suñu kàddu noo ngi lay sargal ci wayu tedd wile di ñaan Cheikh Mountakha yàgg fi loolu te wér ñoo ngi ko doon yëkkati fii ci studio Alhaji Abdoulaye Niang géwél Xaadimu Rasuul Daaru Ndiaye production ci yëkkati gi Serigne Ibrahima Lo xasida di ko ànd ak yéen liggéeyee ko nu Cheikh Darou Assane Ndiaye borom laxasaay gi noo ngi leen di ziar di leen jégalu ci weeru koor gi lañ ko doon def di ci sargal Cheikh Mountakha di ñaan mu yàgg fi loolu te wér Serigne Cheikhouna Diop yàlla na xalimaam wér te yàlla dolli xam-xamam barke Cheikhul Khadim tawfeex